yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi turu daayira Moukhaddamatoul Khidma jiite Sëriñ Afiya sa mbooloom bopp moom nga xam ne ba mu sosoo ba tey nga ànd nañ ñoom ci liggéey bi ci waxtu nga ànd ñoom ci liggéey bi ci waxtu wu nekk rek lu nekk nga ñëw ànd ko ñun ci loolu du tey démb la woon loolu tax nag nañ ko baaxoo ci koor gi liggéey bi ñu ci daa defee nga xam ne bu ma saa jub si dañuy ñëw laaj si ndigal li yeesalaat ko ñu toll ci waaj tay koor gi ñu waxtaan la nañ la ko daa defal bis bu nekk lañ war a waxtaane ak ñoo ko war a waxtaane yëpp ñu nañ ko ci kii bi ñu ko nii ngir diiru weeru koor yëpp waaw weer yëpp la waaw nañ fi bàyyi waaw liñ ci war a waxtaane yëpp di sàkku ñaan nag nga ñaan ñu baax ci réew mi yëpp ak ñu ci bitim réew daal dogal suñ aadi turam mi ñu daje fi ñu jóge ci Espagne ñoom waa Espagne ñooñu déggoon sa woote ba waaw ñu jàmbaari ci liggéey bi lool te la nga leen waxoon bu yàgg man na fukki at ak juróom nga waxoon na leen liggéey bi jumaa ji ak ñi ci liggéey bi ak ñi jàpp ci liggéey bi na nga ko waxoon boobaak léegi ñoom ñi ngi fi kon muñ fi taxawee tim dokk ci jëwriñ ñi sonn ca lool ñu seereel ñoom ñooñu ak waa bitim réew ñu jàpp ci liggéey bi ñu ngi lay nuyu turu Sëriñ Afiya ak turu daayira Moukhaddamatoul Khidma lépp xam naa si ñëpp laat si tam li ci des waaw noonu rek la demee ñun ña nga fa nekk fa say ndaw fas yéene dundal borom bi ci na nga ko bëggee rek di sàkku ñaan rek tawfeex jure rek la ci yéen alhamdulilah ni mu demee xamu leen leneen lu loolu ngeen juddu ci lañ leen yar ngeen bëggal ko seen bopp nekkal ci seen bopp déglu leen ci kenn la ci sa kenn kay loolu xamal nañ leen ko xam boobu nag moom lañ leen jàpp parce que ne ko ànd ak yéen kon ba ci kanam borom la génn alhamdulilah di leen sant nag di leen gërëm alhamdulilah indaale ko tomb yooyu sa bëgg xam nañ sa bëgg ci xam-xam moo tax ñu indaale ngir leeral la tomb bu nekk dañ koy waxtaane ak ña koy def ngir nga mën koo xool da nga xam ña koy def ak lañ fay waxtaane lépp lu mu doon